jërëjëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak noonu dañu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ñoo ngi am mbégte di ànd ak yéen fii ci Darou Salaam di kër maam Cheikh Anta Mbacké di dëkk bi nga xam ne moom la ko tedd ki Cheikhuna Ahmadoul Khadim njëkk a sanc ci atum 1884 fii di Darou Salaam fii la Cheikh Mahamadou Moustapha Al Karim gane àdduna ak Cheikh Mahamadou Fadal Mbacké muy dëkk bi nga xam ne bi Serigne Touba liggéeyalee boromam subhanahu wa taala ba jóge ci géej gi ci dëkk bi la ñëwaat ci atum 1903 di dëkk bi nga xam ne moom la rafaatale maam Cheikh Anta Mbacké dëkk bii ci la maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina amee ngërëmul yàlla foofu nag la ñu toog tey jii amal julli korite gi nga xamante ne bii ñi ngi ko amal ci njiitul Serigne Abo Mouhamed Mbacké xalifatu Cheikh Mahamadoul Mamoun Mbacké waaye moo ànd ko nag ak ki nga xam ne mooy imam ji di Serigne Abdoul Khadir Mbacké xalifa Serigne Amdi Moustapha Maymouna Cheikh Mahamadoul Mamoun ki nga xam ne moo ko jëkk a wuutu moo di Serigne Mouhamadou Rokhaya Mbacké ginnaaw bu mu fi jógee Serigne Amidou Mbacké moo ko wuutu jóge fi Serigne As Guédé Mbacké wuutu ko Serigne Jili topp ci Serigne Abo Mouhamed mi nag nekk fi di xalifa Cheikh Mahamadoul Mamoun moomee Darou Salaam taxawee ko ñu ànd ak moom nag ci julli gi ci teewaayu imam ji di Serigne Abdoul Khadir Mbacké xalifa Serigne Amdi Moustapha Maymouna bi nu julee ba sëlmal nag kaddu yii la Serigne Cheikh Abdou yëkkati ci ndigalu Serigne Abo ñun ñëpp ñu maase déglu kaddu yooyu. min ash-shaytaani al-la'iini ar-rajiim bismillaahi ar-rahmaani ar-rahiim wa sallallaahu wa sallama wa baaraka alaa sayyidinaa Muhammadin nabiyyil ummiy al-mab'uusi rahmatan lil aalamiin wa alaa aalihi at-tayyibiin at-taahiriin wa sahbihi al-ghurri al-mayaamiin wa man iqtadaa aasaarahum ilaa yawmi ddiin. Ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Yéen mbokk yi tedd yi teew ci barab bu sell bii di dundal bis bu tedd bii di kilifa yi diine yi ak kilifa yi adduna yi ak mbooloo mbokk taalibe yi ak mbooloo mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci yéen tey am yéene jaar ci saw tur ak ci saw sant di leen jotali suñu kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy jotali ci ndigalul Cheikh Abou Mouhamed mi nga xam ne moo toog a jotaat Cheikh Mouhamadou Mamoun te mate ko sëkk ñu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral te dëgëral bu baax a baax ba liggéey bii ñu taxawoo Cheikh Mouhamadou Mamoun mu xaar bi ci forme dana xew joxam te nga xam ne kaw moom ak autorité bi yëpp. Sëriñ bi wax ne ñu ngi jiital ci am nañu Cheikh Mouhamadou Mountakha al xalifatul aam li tariiqatil muridiyya hafizahu llaahu wa ra'aahu wa ayyadahu wa nasarahu ñu ngi koy siyaare ba mu àgg di ko sant ci turu boppam di ko sant waa Darou Salaam bi ngir ak taxawaayam ak jëf ji mu am ci ñun ak ko cofeelam bu ñëpp xam mu am ko ci Darou Salaam am ko ci njabootu Darou Salaam ñu maa koy sant di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko te àggale ak digneem comme ko bëgg a àggale ci barke sëriñ bi. Sëriñ bi ne mi ngi nuyu mbokkam yi tedd yi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci jataay bi am ci biir di kilifa yi dëkk bi mu leen di seeral ak cant ak ngërëm di dégg seen taxawaay bu baax ndax gis na ànd gi ngeen ànd ak moom ñeen ngi ci wetam ci bët yëpp seetaan leen ko ci dara. ñu ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la yàlla féetale Darou Salaam nee na ñu ngi sayal ne seen pastif rafet na lool seen jëfit mën na sëkk ñu ngi ñaan yàlla leen sëriñ bu baax fay te taxawu leen te faj seeni aajo. mu wax ne bisu tey jii nag bisub mbégte la bisub sant la bisub baral àq la bisub fàttalente la. moo tax ñu ngi digal képp koo xam ne war na laa def ndigal nga farlu ci sa diine bu baax a baax te sax ci ak njub ak jubóo ak rafetal sa diggante ak sa moroom jàmm. mi ngi wattandiku loolu ñëpp lépp loo xam ne boo ko day def wala nga di ko wax day mën a sulli ay fitna wala muy bijja waaye ndax jàmm kat kenn du ko jëlee dara
ndax képp ku ko ñàkk lépp loo nekkoon di ko def danga ko bàyyi teg ko ci suuf ba wuti jàmm ba am ko dokaare yi kon ku ko am mu ko téye bu baax ndax kat xawaye moom moytu ko ba mu amagut moo gën a yomb fu fay ko xasee tàmbali ku ko xas taal yow ma ko taal mënatoo koo fay sa morom bi mënatu koo fay yàlla rek ci des kon suñu daan koy leen ñëpp ndax nit ku ne dangaa war a xam ne li nga moom ak li nga bopp ak li nga xam ne say si doona ci dara li nga moom sa bopp nga téye ko sa bopp yoroo ko sa bopp am di sa fuloo kenn di sa xuus di jëfandiku loo xam ne dëpp wala sa coobare waaye li nga xam ne danga koo bopp danga ko war di nangoo waxtaan ak ña nga ko seqal di ca sàmm àq ña nga xam ne seq nga ko ñoom ba nga xam ne loo ci jëfandikoo loo dugg ci loo xam ne weesu sañ-sañ ba nga càmm ndax la nga sañ-sañ ba nga càmm moom la ci sa morom am kon ku ne war na caa bay sawaar ba kenn ku ne ngay sa kër nga téye ko te bañ a mën a xaar kenn ci kër ñoom si ñu ne loolu ñu ngi leen gaay bu baax ko ci nekk bokk yi ci teel li nga xam ne nag du ma ci dara moom nag daa war a jàpp sam ñaaw na as gor su ne war naa bañal boppam di dugg ci loo xam ne ku la ci fekk ba ne ne la lii yow lu ci sa yow ku ne du ko war di daw loolu jàllee sëriñ bi nee na ñu ngi soññ ñu gën a jàpp sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy suñu yaakaar te yëgal te wóolu ko te doyloo ko te taxaw temm ci ay santaane te farlu ci liggéey ak jaamu yàlla ñaar yooyu yi nga xam ne moo ci la yoon mu ràññ ko ci sëriñ Tuubaa taxaw yoonam bi ñaar yooyu mooy yi nga xam ne mooy teraal yi àdduna ak texe àllaaxira képp ku ko boole te loolu lañu sëriñ Tuubaa fàggu loolu suñu borom masal bëgg a jaam yi ba tax mu leen koy sant war ko taxee fii naa tekkal leer wax daaral aaxirata wala tansa nasiibaka mina dunya àdduna ak àllaaxira ñaari kër la yoo xam ne ku ci ne dañ ko war a xam àllaaxira lañ jëm muy dëkkoo yàlla waaye ci àdduna lañ koy fàggoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ñuy nettali waxoon na ne i'mal li dunyaaka ka annaka ta'ish abadan wa'mal li aaxiratika ka annaka tamuutu gadan kon boole ñaari kii ci raw yi ko tax moom war a taxawee moom la ñu di santoon sëriñ bi waa indi gi moo ko jëmale ko rek ba tax na ak njaboot moom képp koo xam ne fekk nga ko fa muy liggéey parce que ba ñu cay àndal ak doogu ga jàmbaar da ngay defandi kii yitteelu tey ak ëllëg lépp ci lii la yam waaye fekk na loolu lépp bu ñu liggéeyee bañ am ko lu mu rëy rëy àtt nañ ko joxe ci yoonu yàlla kon mel ne loolu taxut ci seen xol ñett yi nga xam ne moo gën a jege doomu aadama muy nit ku ne sa bopp sa njaboot sa alal ñaari ku gàllankoor sa digg sa borom boo seete ñett yi du ca génn njabootu Sëriñ Tuubaa yàlla mosul leen ci loolu ndax koo gis boppam la njëkk a joxe di jur di joxe di liggéey di joxe kon nañu sant Sëriñ Tuubaa bu baax waaye nag Sëriñ Tuubaa fàggul nañu alali àdduna fàggul nañu njëggalu àllaaxira wax na ni yaxfir li kulli man ilayya maala wa an yadayhi laa tasansi maala kon noonu sant sëriñ bi di jàpp ko bu baax a baax sëriñ bi nee na ñu ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoo amoon ay taxawaay yu rafet ci biir weeru tedd bi di weeru koor di ko taxaw di ko dundal ci biir jàkka yi nekk lii ñu ko doon taxawee ñu doon am ak ñoom ak taxawaay rafet na sëkk borom xam-xam ñu nekk ci dëkk bi doon fi amal ay jataay xam-xam ñu waxtaane nit ñi di leen xamal lu baax ak jàngale yi sëriñ sant na leen gërëm na leen sant na ba leen bokki taalibe yi nga xam ne yooyu yëpp ànd nañ ko ñoom ci seeni taxawaay ak seeni defal yàlla ak liggéey sëriñ Tuubaa la weer bi lépp rafet na sëriñ bi nee na kon sant na ñëpp ci loolu nga xam moo ci jaar lépp di leen xamal ne nag
bii liggéey mën na sëkk ñu dëgmal suñu bisu bopp bi nga xam ne bisu Sëriñ Tuubaa mu jagleel ko Cheikh Sidi Muxtaar nañ xam ne ñëw na ba noppi ñu nañ ko teel a fanoo di ko soññ ñëpp ku nekk waajal fas yéene foo ci tolloon daaw ci daw jëg na nga jóge foo wet jàll ca kanam te xam ne mbirum Sëñ Tuubaa daa war di jëm kanam saa su ne ñu ngi ñaan nañ ko fekkee te taw te am ci ngërëmul Sëñ Tuubaa sëriñ bi nee na ñu ngi sant ñëpp di leen ñaan di leen xam ne xolam seet na guy yàlla seeral seen xol te faj seen aay te yéen ak seen bëri jaay seen xarit maa ngi yàq ko rek waaye ne baaxal xadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu maasa namu ñaan ay wax an jërëjëf mbokk yi jërëjëf itam Serigne Cheikh Abdou Khadir Mbacké kaddu yu mat la soññee na waaye itam dénkaane na it nag waaye nag fàttalee na li nga xamante ne bii moo di xew-xew yi am ci jamono ca lépp nag loo xam ne day jur jàmm Serigne Touba nee na jàmm ku ko bëgg da nga koy yéene ba noppi di ko jëf ba noppi nag di ko wax loolu mooy jur jàmm kon nag yàlla na yàlla mi nga xam ne moomam jàmm yàlla nañu yàlla jafal jàmm ci Sénégal defal ñu jàmm ci njaboot gi defal ñu jàmm ci àdduna bépp ñu ñaanalaat nag Serigne Abo Mouhamed yàlla gën ko fee yàggal gën a doole ak wéram waaye ñaanal nag suñu wasila Serigne Cheikh Anta Mbacké yàlla na ko yàlla may fanu gudd wa ànd ko wér bi barakati Cheikhuna Ahmadul Khadim seen mbokk taal bi le Fallou Gala Sill ànd nag ak Serigne Mamballa Gueye mu ñëw nag fas yéene leeral programme bi nga xam ne doon nañ ko dund ci koor gi ànd ko ak ñi nga xamante ne bi ñoo ko doon seq ñëpp ci ndigalu Serigne Abo Mouhamed kon sëñ Mamballa bisimilah. bisimilah rahmaani rahim kon mbokk yi ni ko sëñ Fallou Gala Sill waxee rek ñoo ngi fii Darou Salaam dañ jëm Serigne Mouhamadou Mamoun sëñ Gaawaan doon joxe julli gi nga xam ni mooy julli Korité 2023 ci kanamu Serigne Abo Mouhamed xalifa Cheikh Mouhamadou Mamoun di sëdu Serigne Touba ak dalika di ku yàlla baaxal ku fonk Darou Salaam ku ko taxawaay boo xam ni ko sëñ Galas waxee rek ñëpp seere nañ ci seere boo xam ni ke mënu koo weesu di ñaan yàlla gën koo dëgëral sàmm ko baax a baax gën a àggale yéene moom njaboot borom gaawaan gi yëpp nag daa waxtaan taalibe Serigne Touba yi ko yàlla booleel ñu taalibe borom gaawaan yeeg Cheikh Mouhamadou Mamoun kon day mel ni sëñ Maam Cheikh ni ko Baye Galas waxee rek xutba bi dafa bari ay njàngat yu ci mën a jàngatee sëñ bi ñëw na ci ñu jaamu yàlla waaye que daal léegi ñu gën a fonk liggéey ak jaamu yàlla waaye jeexalee ko nag ci Serigne Touba bi nga xam moom lañ yàlla booleel mooy indi njëriñ loo xam du jeex àdduna ak àllaaxira fàggul ñu teraange àdduna waaye fàggul ñu njëgalu àllaaxira loolu sëñ bi tënk ci kaddu sëñ Abo Mouhamed mu sëñ Cheikh Abdou Mbacké mu sëñ am di imam muy kaddu yu am solo yoo xam ne wax dëgg yàlla maes na cee jariñu ren ba déwén te yooyu yëpp moo ngi bàyyi ko ci ki fi nekk sëñ Mouhamadou Mamoun nekk Darou Salaam sëñ Abo Mouhamed di doomi sëñ Mouhamadou Mamoun waaye nekk doomi soxna Maymuna al Kubra ñu say Xadim muy jàmbaari joo xam ni ku ne xam na Darou Salaam rek moo ko ñor gis ni mu def xurum bi péncu Darou Salaam yi ni mu ko bàyyiloo xel waggaree bàyyiloo xel doomu aadama yi gën koo fonk si Tuubaa fii la njëkk am fii la gisee leeroog Tuubaa fii la teel a taalifi xasida yi baree bari mu xam li maamam ba doon fàggu xam li maam doon bàyyi xel muy dëgg islam ak njub mu ñëw taxaw Darou Salaam wuutu fi sëñ Jili wuutu fi sëñ Asgari wuutu fi sëñ Amidou wuutu fi sëñ Mudu Roqee taxawaay boo xam kenn ku ne xam na ni kii taxawaay bii de wax dëgg yàlla lim yor fooyewu ko waaye xam na ni daa yor ndonay sëñ Mouhamadou Mamoun yor ndonay sëñ Gaawaan bàyyi ko ci sëñ Tuubaa mi nga xam mooy maamam kon dañ ñaan yàlla gën koo dëggalal sàmm ko baax a baax ku ne xam na ni màggal Darou Salaam gi wala boog jëmmi koor gi nim ko taxawoom si Abo di joxe ordre lañ na saqaafee muy mu asu Darou Salaam lil baax si wana seen ilmi jox leen ay thèmes yu am solo jox leen ndigal ñu génne ay thèmes yu am solo tuddee ko ala sin tàkk bu njëkk bi sëñ Marfa Touré sëriñ Mouhamadou Faramata mu sëñ Afia waaye sëñ Omar Mbacké mu sëñ Mouhamadou Mamoun ñooy ñëpp gisaat seen bopp ci Darou Salaam yooyu yëpp daa bokk ci xariixa bàyyi ko ci xel ak xalaat Cheikh Abo mi nga xam ni moo fi nekk sëñ Mouhamadou Mamoun yàlla na fi yàgg te wér lool waaye Darou Salaam ko boo gisee julli gi nga xam nit ñi amaan nañ mbégte bëggaat nañ
kasaalikaat lu baax gën a ñoo jaajuwaat ci moom gën a liggéeyal yàlla gi sëñ Tuubaa ci moom xam ni ku ko liggéeyal moom sëñ Abo mii liggéeyal nga sëñ Mudu Maamun liggéeyal nga sëñ Gaawan liggéeyal sëñ Tuubaa mii maamam kon day ñaan yàlla gi nga ko dëgg sàmm ko baax àggale yéeneem dégg ni mu wootee sant sëñ Muntaxa baax ba waaye nag di bàyyi loor xel nag maagal gi nga xam mooy màggal Daaru Salaam gi nga xam ni bu amul woon genn màggal du am nga soññewaat na ko ci discours bi te loolu lépp mu ngi bàyyi ko ci xelam bàyyi ko ci xalaatam imaam jotli ko yal na yàlla àggale yéene sëñ Abo gën koo wéral ko ñi ko dar moo xam mbokk yi la moo xam taalibe la moo xam julli ñëpp ba lim yéene liggéey sëñ Tuubaa yàlla def ko mu liggéey ko ni mu ko soobee te ñu ànd ko moom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu salli wa sallim alal mutam